Salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Afrique salaamaaleykum all around the world Mr Thiam dikkati na di leen nuyu la famille tey ñu ñëw ci li nga xamante ni je pense bien que àdduna sax laay wax ñëpp yëg nañ ko muy 11 puits de gaz yi nga xamante ne moom la Sénégal am te mu doon lakk fan yii nii yëpp fële ca dëkk bu ñu naan Ngadiaga nekk côté Notto Gouye Diama à quelques kilomètres de Dakar mu nekk lu yéeme sama gars yi on parle de 11 puits de gaz fukki ak benn teenu gaz kooku bu ko àdduna déggee dañuy tëj téye seen gémmiñ lu ci gën a yéem mooy sénégalais yu si bëri xamuñu woon ni ko Sénégal ñu ngi fa exploiter gaz ñi ko xam ba bëriwul je me rappelle Ousmane Sonko doon nañu alerté si benn télévision de la place mu naan Sénégal ñu ngi fi exploiter gaz mais peut-être boobu ñu si bëri ñu ngi doon foog ni waxu élection la rek waxu politicien la un gars comme monsieur Clédor Sène nga xamante ni lu ci ëpp concernant les ressources naturelles yi nga xamante ni Sénégal am na ko il en sait quelque chose doon nañu alerter mais peut-être ñu si bëri bàyyi ñu ci woon xel et du coup damay naan ñi yàllaa leen weer lakk bi c'est une chance pour que les Sénégalais ñu xam ni que nekk Sénégal ñu ngi fa doon exploiter gaz et puis man li ma ci gën a jaaxal sax mooy ñun on a du gaz on a de la qualité on n'a pas de quantité on a de la qualité méthane la ñu am pas butane ñun méthane la ñu am pas butane butane mooy bi ñuy sol ci gaz yi ñuy toggee suñu kër yi mais méthane c'est de la pure qualité bi ñëpp di wër àdduna bi nga xamante ne àdduna moom la ñëpp di wër ñun moom la ñu yor un pays comme le Sénégal qui dispose de gaz méthane non waroon nañu dépasser stade bi tey boo ngeen demee Gadiaga ak pauvreté bi fa am ak ni dëkk bi mel ñu ne gaz façon type de gaz bi lañ fi exploité non si c'était ici en Europe vous allez voir autre chose kon Gadiaga serait une ville comme Las Vegas comme Gadiaga serait une ville comme benn Ibiza ici en Espagne wala benn Paris wala benn Amsterdam loolu ngay dégg ci côté boobu noonu waxuma Gadiaga rek mais Thiès ak li ko wër rek beneen affaire la parce que 11 puits de gaz man mi nga xamante ni sama xam-xam màccul sax ci mbirum pétrole 11 puits de gaz c'est des centaines de millions qu'on puise par semaine kooku moom jarul sax nit di jàng pour xam ko kooku c'est des centaines de millions qui sortent par semaine je te dis waxuma la par mois hein. C'est des centaines de millions qui sortent par semaine bu ñu koy puiser Sénégal am loolu dooma ne nag les autorités ne sont pas au courant hein, parce que même suñu actuel président Macky Sall il a été directeur de Petrosen il a été ministre de l'énergie su ma juumul tey mu ñëw nekk président kon exploitation bi am foofu noonu entreprise bi ñuy naan Forteza te je pense bien que ay américains ñoo ko moom ñu koy exploiter moom il en sait quelque chose parce que Forteza su ma juumul depuis 2004 xaw ma 2005 côté yooyu noonu la ñu commencé exploitation bi kon ça veut dire que depuis 2005 ñoom ñu ngi génnee gaz Sénégal di ko yóbbu di jaay à l'extérieur si ndoddu Sénégalais yi te ñun baadoola yi ñun citoyen lambda bi ñun xamuñu ci dara parce que bu doon woon lakk bi ñu bëri duñu xam ne Sénégal ñu ngi exploité gaz 11 puits de gaz kooku du lu ndaw maa ngi déglu démb parce que man depuis démb maa ngi suivre information bi depuis avant-hier sax la maa ngi suivre information bi maa ngi dégg interview jeune Gadiaga yi kenn nee na bu ñu compter ñu jël ñuy liggéey ci entreprise bi biir Forteza bi nga xamante ni moom mooy exploité gaz bi ñu mu embauché ci dëkk bi dañ leen di compter ba ci gardien bi nga xamante ni ça c'est honteux ba ci gardien bi nga xamante ni moom la ñu jël comme gardiennage sax moyens yi nga xamante ni moom lañ ko war a jox pour mu def liggéeyam ni mu waree joxuñu ko moom mooy dem ci àll bi di ut yat gardien bi mooy dem àll ut yat defar ko pour mu comme arme mu mën a sécurité boppam. Imaginez une entreprise comme Forteza dans un pays comme le Sénégal ñuy exploiter gaz de population bi xamu ko c'est honteux c'est vraiment honteux lii dafay daw yaram sax boo koy wax moo tax ma ne lakk bi chance la su ñun Sénégalais yi lu tax ma ne chance la parce que
permettre na Sénégalais yu bëri gën a ubbi seen bët xam ne nekk di Sénégal ñu ngi fi doon exploiter gaz di ko yóbbu di ko jaay à l'extérieur. boo xoolee entreprise yi nga xamante ne ñooy bénéficier wu ci gaz boobu noonu nekk Sénégal te ay Sénégalais moom peut-être lu néew la wala askanu Sénégalais bi sax gisuñu boppam ci boobu gaz parce que askanu Sénégalais bi bu ñu gisoon seen bopp ci boobu exploitation gaz peut-être que courant dina gën a moins cher ah si ñun si suñu parents yi ci borom kër yi kon gaz dina gën a moins cher Sénégal kon coupure jeex na Sénégal y a des années mais loolu rek ay détails yu ndaw la rek yu montre ni que Sénégalais yi gisuñu seen bopp ci boobu exploitation gaz maa ngi dégg ñu naan benn ci entreprise yi nga xamante ni ñu ko bénéficier ci boobu exploitation Sococim ci la bokk mais c'est normal kii di Sococim du groupe Vicat ku ne groupe Vicat wax les Français kon c'est normal Sococim bénéficier wu même bu amul une mainmise ci exploitation boobu mu bénéficier wu ci gaz bi moo xam pour doxal entreprise am la moo xam pour leneen la encore une fois lan la ñu manque ñun pour ñu développer wu si c'était ici en Europe non beneen affaire la ñuy wax dañ ko fi dul sañ sax mais nag dafay fekk ñu am des autorités responsables ay autorités yoo xamante ni tout ce qui est ressources naturelles dañ ci teg seen loxo dañ ci xar seen tànk tugay pour que population bi ñu mun ci gis seen bopp mais rien responsabilité sociétale li ñu naan responsabilité sociétale c'est quoi responsabilité sociétale mooy comme man am naa suma entreprise ma jóge fa la ñëw fii ne waa dëkk bi te mu bëgg a samp fi suma entreprise exploiter li nekk ci dëkk bi am na ci loo xamante ne man dama koy def dans le cadre social maanaam ma tabax école wala may def social di dimbali nit ñi moo xam ci ndimbal bi mu tudd wala ma tabax ay hôpitaux wala ay infrastructures yoo xamante ni askan bi dinañ si jëriñu dañ ci gis seen bopp. paraît-il que sax loolu waa Gadiaga amuñu ko wala buñ ko amee néew na ci Forteza alors que gaz bi foofu lay jógee mais gaz day yàq suuf bu doon population boobu noonu ñoom bay la ñuy dundee mais ñu si bëri perte nañ seen i champs perte nañ seen tool parce que gaz day yàq suuf alors yow nga indi sa entreprise sama gox nga may yàqal joxuma liggéey nga may yàqal gisuma suma bopp ci exploitation bi ngay def ci suma biir gox kooku Sénégal rek la am ñamee woo ko def ici en Europe tu n'y penses même pas. lii rek day wane ni que une partie de la population est fautive su ma ne une partie de la population est fautive peut-être que am nañu conscient am na ñu nga xamante ne ils sont toujours dans l'inconscience loolu c'est normal suba bu ñu sànnil suñu carte ñu xam ku ñuy sànnil suñu carte suba bu ñuy tànn suñuy njiit ñu xam yan njiit la ñuy tànn ak ñan ñoo ñu war a diriger parce que le Sénégal manqué wul dara Sénégal manqué wul dara comme ni nga koy faral di waxee rek am nañu zircon am nañu pétrole am nañu or am nañu fer am nañu phosphate li espagnol di wax madre mia ñun lan moo ñu manqué ñun pour ñu aller vers l'avant lan moo ñu manqué on a tout pour se développer tey ressources naturelles lu ñu am yëpp bu ñu ko tegoon ci yoon amaana chômeur bi sax du sentir boppam ne mi ngi chômer ndax weer bu deewee ñu ngi koy fay comme ça se passait au Libye wala yeneen dëkk yi mais en vain à quand ce Sénégal ñu ngi toog di xaar c'était Mr Thiam di leen jox dig dëgg beneen yoon ci beneen vidéo Moreno TV 221 abonné leen gars yi like leen partage leen la famille je vous adore